Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. tey nag dañu ñëw ak yéen ak xibaar bu neex comme ni ngeen ko bëggee woon ak ni ngeen ñi ko doon laajee pour ñu mën koo def. Alhamdulillah léegi mujj naa sotti donc pour livre yi nga xam ne lañ ñi war a jàngale. li tax duñ ko mën a jàngale fii ci English Class TV bi mooy fi nga xam ne lañu toll ci wàllu grammar ak ci ligne boobu link boobu pour ñu mën a continuer donc moo jiitu book yooyu nga xam ne la ñuy jàngale. ñoo ngi ci adjectif gannaaw ba ñu rombee noun ak li nga xam ne mooy verb donc kon ñu ngi ci English grammar bi ci biir a biir sori nañ ci lool te dinañ continuer bu baax a baax ba complète lépp dem na la ci wàllu conditionnel yi ci wàllu English maanaam wàllu tag question lépp ci yoon bu gën a yomb incha allah ñoo ngi si ñëw donc loolu nga bàyyi ko xel bu baax lépp loo xamante ni ci wàllu grammaire rek dinañ ko mottali ci chaîne bi donc ba nga gën ko comprendre incha allah surtout koo xam ne yaa ngi nekk école wala sax koo xam ne da nga koy jàng rek pour comprendre ko pour wax waaye nga bàyyi ci xel bu baax yow mi nga xam ne école nga nekk dinañ continuer ak yow ba ci système nan nga mën a def ci wàllu examination ba mën a am moyenne yu baax a baax ci anglais bu fekkee pratique nga def nga niñ la koy waxee. vidéo bi nag du gudd li koy waral mooy dañ lay wax rek ne la chaîne boobu disponible na bi nga xam ne la ñuy jàngalee livre yi fi ñu koy commencé nag mooy Go4English nag du benn waaye dañuy tàmbalee ci bi nga xam ne bu dee école moom ngay njëkk a jàng mooy sixième bi nga xam ne lañ ciy jànge muy Go4English boobu bi ci njëkk. donc am na leçon boo xam ne disponible na ci chaîne boobu di la wax ne la bu fekkee formation boobu gratuite boobu ci jàngale livre yooyu intéressé na la nga dem abonné ci chaîne boobu. di la fàttali nag boo demee leçon bi nga xam ne moo ci njëkk surtout ak bi ci topp nga bàyyi ci xel bu baax surtout bi nga xam ne dañ ci def tey nii ak liñ ci leeral moo clé yi nga xam ne lañu génnee ci book boobu donc ci yoon boobu tamit lañ koy defee ci bépp book boo xamante ni bépp téere boo xam ne bépp livre boo xam ne bëgg nañ ko jàngale duñu ko sauté dañ koy jàngale ba mu jeex ñu doog a jël beneen lépp loo xam ne aju na ci ak ci technique boo xamante ni mooy tax nga gën ko comprendre dinañ ko ci développé ci sunu kéemt lay kàttan ba fexe nga gën ko comprendre bu baax comme li ma wax sànq nag li tax duñ ko mën a def fii mooy daa am ñaari mbir benn bi mooy level bi ñu toll fii moo jiitu foofu ndax lu tax mooy Go4English boobu leçon bi nga xam ne mooy si mujj muy leçon numéro 16 bi nga xam ne mooy si mujj day commencé ubbi English grammar te xam ngeen ni fii English grammar bi sori nañ ci kon la mujj ci book boobu ñun ñu ngi ci biiram ci chaîne bi nii kon loolu benn la ci mbir yi nga xam ne mooy tax duñ ko mën a def fii beneen bi mooy comme ni ma leen ko waxee woon ci chaîne bii ne dañuy bëgg jàngale livre mais YouTube moo bari ay règlement yoo xam ne ñu bari comprendre uñ ko ku liggéey ci YouTube rek doo ko xam dafay xaw a am risque tuuti pour mën a jàngale benn mbir boo xamante ni mën naa am nit mos na ko jàngale ci YouTube wala protégé nañu ko ci li nga xam ne mooy internet loolu moo taxoon moo sababoon sax ñu sos seen bii nii seen bii li tax ñi créé ko mooy lu demee noonu la English class la seen cours TV amoon ba ñu téye woon ko lu tollook benn weer wala ñaari weer sax ci diggante boobu ñu créé woon bii loolu tim la ñuy bañ mu dal ñi ci chaîne bii nii moo tax ñu profité créé bële pour mën ko fa def mu bañ a indil benn problème chaîne bii nii mais nag programme yi nekkul loo xam ne lu métti la nekkul loo xamante ni tim lu diis la wala nekkul ne chaîne yi dañoo bari tim ndax lu nekk rek ak fa ñu toll dañuy bañ a pénaliser ci benn niveau bi moo tax ñuy jéem a créer beneen incha allah mais yëpp rek donc dinañu fexe cours yi da ci dox normal bu nekk ak fiñ ci toll incha allah ndem soob na yàlla dinañ ko continuer bu baax a baax
Okay, thank you. Bye bye.